الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موكي الزاوية التيجاني يماغي نوي نيب ديلن زيار ديلن دوكل ديلن نيانا يالا دي ساكم نيان يالا نيو فاسييني اندغين تي بن درس رك بو خامني ان شاء الله دنجكو فاسييني بارتاجي اك موكي مو جيم تي والو كور على كل حال موكي l'islam bi ñu nek suñu borom subhanahu wa ta'ala moko wacce ci yonentam mu jangal yonentu bobu niñu wara pratiquer l'islam way nak bala ñuy pratiquer faaw ñu xam li war gëna war ñu war ko xam nak moy ponku yi nga xamne bu ci manké kër gogu ñuy tuddé l'islam mab ñu war ko xam bu baaxa baax taponk yoyu jibril ñewna diko jangal sahaba yi ci kanamu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ci laaj bu ko laaj ne ko akhbirni yani l'islam saloma ci lan moy l'islam yaronte bi alayhi salatu wa salam tontu ko ne ko l'islam moy nga sédé ñaari baatu sédé yi moy yalla rek mo fi nek tam yeyo jaam man Muhammad ndawal yalla la yonentam la mu tek ci taxawal julli ñettelu ponku bi muy koor ci lañ tollu mu tek ci azaka tek ci hajj makka su fekke chart yi dajé na ci yow ala kulli hal biñu ci yittel tay moy wor wéri koor muy lu am solo mbokki koor ana lan la wundu mbokki koor borom xam xam yi ci lugha dañuy wax ni moy al imsaku an shay japp sa bop ci dara lol nak baat bu gatt la way baat bu lambo njirign yu bare bare la baat bu gatt la ndax buñ né an imsaku an shay nga japp sa bop ci dara dara lolou ngay japp sa bop di xet wo xamne amana sax daganon na ci yow sa borom moko daganal ci yow nga bayiko ngir deg ndigal pour jefe lolou kon lolou lu reey la ana luy firnde ni koor moy imsak yalla waxna ci haqu maryam alayhi assalam moy fa imma tare yanna min albasari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawma jamono joju nga xamni ki di jibril ñewna ngir fasiyene wacce kaddug borom bi subhanahu wa ta'ala ci jaamam bobu nga xamni mom moy maryam te kaddug borom gi moy kun fayakun bo dege mu ne isa wa kalimatuhu alqa ila maryam kalimatullahi moy kun rek la yalla wax isa da di nek amna firi tafsir bi taxuñu juk waye liñ bëgg wax rek moy maryam bako ëmbëga dalé ci saasi mu wasin yor domam liko yalla wax moy in bo démé manam lim wax gaani moy inni nazartu lirrahmani sawma man dama mebet japp sama bop ay imsakan anil kalam tay duma wax ak mbindef shari'atul islam ya nak yonentou bi alayhi salatu wassalam bam ñewé nañu nañ wor ñu laaj ko lan moy koor mu ne moy al imsak bi jami' bi al imsak bi niyya an jami' al muftirat min tulu' al fajr as-sariq ila ghurub as-shams
فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. كون nga gis ni koor bi ñu taxa jug ñun mooy ñu jàpp suñ bopp ànd ak yéene joo xam ne yéene jàpp bi ñuy jàpp suñ bopp ci mbooleem li yàq koor dañ ci yéene ni lii ñuy def kat dañ ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Kon boo bañee lekk bañ a naan téye sa làmmiñ bi ci jëf ju bon di téye say cër ci jëf ju bon te yéene woo mbir mi kat ne jaamu yàlla la, yow sa koor googu doo ci amee lu dul xiif ak mar. Kon principe bi gën a rëy ci koor mooy yéene ji, mu tàmbalee ci fajar gu xar ba fi jant bi soowee. Ala kulli xaal, ana lan mooy xikma nag ci suñ borom subhanahu wa taala santuñu koor? Mbokk yi, xikma bi tax yàlla farataal ci xeet wi koor. Mbokk yi, koor balaa ñuy ñëw ci xikma yi, ñu wax ni suñ borom mu ngi ko farataal ci xeet wi ci ñaareelu at ci gàddaay bi, comme ni ko borom xam-xam yu bari saxalee. Am ñu ne déedéet bañ gàddaaye ba mu am at ak genn wàll ci lañ farataal koor ci fukkeelu fan ci weeru Chaaban. Ala kulli xaal, ci ñaareelu at ci gàddaay bi lañ commencé appliquer koor gii nga xam ne ñu ngi koy def, muy lu am solo. Ku ne xam na ni doomu aadama dafay dund fukki weer ak benn yoo xam ne dafay bànneexu ci lekk guddeeg bëccëg, bànneexu ci naan guddeeg bëccëg, ak yenn bànneexu bakkan yoo xam ne bakkanam moo ko ci puuse mu di ko def. Benn weer ñëw nag suñ borom ne bànneexu àdduna yooyu, bànneexu bakkan yooyu, bakkan boobu nga xam ne moo lay puuse ngay jëf lu bon, na nga ko tëj ci kaso. Say cër, say loxo na nga ko tiyee, say tànk na nga ko tiyee, say bët na nga ko tiyee, li des ci say cër yépp tiyee ko. Bañ a xool lu xaraam, bañ a wax lu sa yoon nekkul, bañ a def lu yellul ci yow. Ñu ne lan mooy xikma ak borom bi subhanahu wa taala santaane loolu? Du dara lu dul xolu jaam bi set, ndax jaam bi balaa xolam di set ay cëram dañuy set ba pare. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy koor dafay dimbali jaam bi ngir mu mën a fuglu borom bi subhanahu wa taala, mën a fuglu yàlla fu mënti nekk, fuglu yàlla ndax dina yëg ni kat mettit bii tegu ci kaw muy xiif ak mar kenn sañu ko ko teg ku dul yàlla, mu bàyyi xel yàlla moom. Waaye bokk na ci itamit yërmande bi yàlla yërëm miskin yi bay wan ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu way woomal yi mettitu xiif ak mar bi nga xam ne miskin yaa ngi koy mos ci fukki weer ak benn yi, mu mosloo ko ñi nga xam ne ñoom ñooy agniyaaw yi. Kon borom bi subhanahu wa taala xikma boobu moo tax mu sant ñu ñuy woor. Mu am yeneen xikma. Xam nga jaamu yàlla, jaamu yàlla duñ ko considéré muy jaamu yàlla lu dul ni jaamu yàlla googu sell na. Yàlla du ko comptabiliser mukk fekk sellul. Wama umiru illa liyabudullah mukhlisina lahu ddin. Kon ikhlaas sàtt la boo xam ne ci sàtt yoo yi fonde borom bi subhanahu wa taala nangu jaamu yàlla ak jaam bi ci la bokk. Loolu nag li ko waral mooy borom bi daf ko def taziman li amri yi ngir màggal ay mbiram. Kon booy lépp looy def day ànd ak yéene mu fekk borom bi subhanahu wa taala digal la ko. Kon da ngay gis ni xikma yooyu ñu wax nga xam ne borom bi subhanahu wa taala lim lay sant soxlawu ci dara, jaamu gi nga koy jaamu soxlawut ci dara, digal digle bi mu lay digal soxlawut ci lu dul nga jëfee ko, tere bi mu lay tere soxlawut ci lu dul nga bàyyi ko. Kon kooku daf la digal pour nga jëfee, mu tere la pour nga bàyyi, te loolu lépp sa bopp
nga koy defal ndax yàlla ku mu dugal safara daf laa fay waaye ku mu dugal àjjana daf laa may jazaan min rabbika ataan xisaaba la yàlla wax fay maanaam dugal leen àjjana muy ak fay goo xam ne mi ngi jugee seen borom muy ataa ak may fële ba ñi dugg safara mu ne jazaan wifaqa fay la bu méngoog seeni jëf kon ku yàlla dugal safara daf laa fay waaye ku mu jox xéewal muy àjjana daf laa may ci may googu nag yaa ngi ko mën a amee ci jëfee ndigalam di tere di bàyyi ay tere buur nag wan ñu dayob koor ci xadis bi nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali Abu Huraira jàngale na ko jëlee ko ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam yonentu ne kullu amali ibna adama lahu illa siyam mboolem jëfu doomu aadama yi moom moo ko moom bam des koor fa innahu li koor maa ko moom wa ana ajzi bihi te maa koy fay nee na yàlla wax loolu yonentu nee na yàlla wax loolu ana lan mooy koor maa ko moom te maa koy fay xam nga julli mën nga cee ngistal joxe azaka mën nga cee ngistal aj màkka mën nga cee ngistal yeneen xeetu jaamu yàlla yi yépp mën nga cee ngistal man ngaa wane ni yaa ngi koy def fekk defoo ba mu des koor koor kenn mënu cee ngistal te ku woorut wéet ak yàlla xam ni wooroo donte que yaa ngi koy nëbb nit ñi waaye yow ci sa bopp xam nga ni wooroo jafe googu nag mu jafe nga xam ne képp ku ko def rek dinañ ko seedeel ragal yàlla moo tax yàlla gàddul ko boppam di ko fayal boppam kon loolu wane na dayo bu rëy bu koor am yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yeen bu wooree deful mboosoor nekk fi di yuuxu wala yasxab mooy di yuuxoo ka saaga di xuloo buñ ko saagaa sax wala ñuy sàkku xeex ak moom mu ne dama woor yonentu ne kooku àjjanaa ngi koy xaar mu ne giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom xet ak gémmiñu aju woor moo gën a tee ci yàlla gët ak misk loolu lu am solo la loolu li muy tegtale mooy aji woor ji jàpp ni gémmiñ gi am na leneen ak leneen lu ci saf lu ci xeeñ borom bi ne man loolu laa taamu kon zahiru mbir mi taxul jug borom bi waaye baatinu mbir mi moom moo tax jug borom bi subhanahu wa taala loolu lu am solo la buur ne ki yonentu ne yàlla wax na ni ku woor ñaari mbégte lay am saa yu ndogoo dina mbégte ndax day jëlaat élan bu fees waaye saa yu dajeeg borom bi fay ko kooram gi mu daal di bég hadis boobu boo demee Bukhari nettali na ko ci kitaabu sawm muy lu am solo loo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax suñ borom nag dafa wax ci téere bi ne yaa yoo la dina amoon ee yéen ñi gëm alquran kutiba alaykum siyaamu faratal naa ci yéen koor kama kutiba ala alladina min qablikum ni ma ko farataalee ci ñi leen jiitu woon laallakum tattaquun boo yéen ngeen ragal yàlla mu nekk suratul baqara yàlla teg ci beneen laaya ci suratul baqara ne yaa yoon naasu abudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun ee yéen nit ñi jaamu leen yàlla yàlla mi nga xam ne moo leen bind bind ñi leen jiitu boo yéen ngeen ragal yàlla kon da ngay gis ni digle bi mu la digal woor digal ko ñi la jiitu woon noonu la la santee jaamu yàlla ni mu ko santee woon ni ko jiitu woon kon doomu aadama ruuxoog jëmm la am loolu mooy xaqiqatu doomu aadama ci la dégg di feeñee ci la gis di feeñee ci la xam di feeñee ci la xalaat di feeñee te dégg ak gis ak xam ak xalaat lépp mi ngi aju ci ruuxoog doomu aadama bi jëmm doomu aadama bi nag mooy kër gi nga xam ne mooy dalal ruuxu googu giir ak dunduk doomu aadama bi ñu jaxasoo ñoom ñaar kii màddala bu jugee ci aalamul arwaax muy ruuxu kii màddala bu jugee ci aalamul ajsaam muy jëmm ñoom ñaar ñu jaxasoo kooku mooy naasu kooku mooy yaay la dina amanu kooku moo war a topp yàlla ruuxu nag am ay jagle jëmmi doomu aadama matière la moom itamit am ay jagle moom mooy lekk di naan di jonjoo di am bànneex loolu mooy jëmm
ruhu nak soxla wut lolu ruhu lim soxla moy toujours rek di sel ci sel ak yalla gi gis nga jëm li nga ruhu sa yu jëm di nelaw mu takaliko ak mom sa yu de ñewé mu takaliko ak mom ndax mom soxlawul xéetu plaisir yoyu ndax lek ak ndax nelaw mu ngi joggé ci lek ak naan rek ku biiram fess mu nelaw amma ruhu likoy dundal moy jaam bi taxaw di jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala motax yunus bi sallallahu alayhi wasallam bu daan teud sax da daan ñaané bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'u in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima hafizta bihi ibadaka as-salihin ndax xamna ni jaam bi sa yu teudé rek di nelaw ruhom takaliko nak jëm ci motax mu ñaan ñaan wu am solo bi yow sama borom sama wet wi ma tek ci yow la ko tek suma koy yëkëti ci yow la ko yëkëté bu fekke da nga jël sama ruhu ci nelaw gi may nelaw nang ko yërem waye su fekke dello wat nga mako nang ko sam kom ni nga samé sa jaamu yalla yi kon xif gi ciëri di xif ruhu lay defar te ruhu shibhu la ci malaaka yi manam xaw tout rek ñu ne jaamu yalla bi sa yu gor gorlo ba ruhum sel rek dina dem ba dugg ci rang ak malaaka yi bal sax dina dem ba gën ñooñu nga xamne ñom ñoy malaaka yi lool mo waral borom bi subhanahu wa ta'ala digel jaam yi ñu wor ngir ñu fataliku sen deug deug sen haqiqa moy ruhu nak xif gogu rek moy dundal ruhu gi xif gi mo lay gis nga koor nu metti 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 nit ñi dinañ jaamu yalla nu metti metti nit ñi dinañ jaamu yalla ndax yombal gi ci am cheytaane giñ jeng safara biñ tej bakkan biñu teunk motax nu metti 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 dinañ jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala kon yalla dafa sant jaam bi koor ngir mu fateliku haqiqatom te moy ruhu fam ciosano ciosanam ciosanam dikoy dundal li nga xamne mom mo jokk ak jëmam ji ba mëna dund fi ci alamul ajsam kon dundal sa ruhu dundugu sel la yalla bëgg ci wéri koor waye du dundat sa jëm ji ndax wéri ko amul lek amul naan amul banex te lool moy dundal jëm ji kon lool lan e borom bi subhanahu wa ta'ala nam ci sant la nga ko wor ruhu nak ciakute fam ñaar rek la pour mu mat moy xam xam al ilm wal ma'rifa xam xam ak bo xamne dafa and ak xam yalla ak bëgg yalla ak diko sant sant gu mengok teewal yi nga xamne mu la koy defar ak diko sant ci anam bu ne buñu xéewal yim la defal moy nga sant ko ci dundu gim la may nga diko dundu nga sant ko ci xam xam bim la may nga sant ko ci kattan gim la may nga sant ko ci degg gim la may nga sant ko ci gis gim la may nga sant ko ci kalam gim la may nga sant ko ci say ay tadbirat ak yeneen yu dut ñom ndax xéewal ak yalla gi kenn mënut ko lim ci jamm bi alquran wax na ni wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu ngeen bëggee lim xéewal ak yalla yi mënu leen ko tak sourate ibrahim la nek kon jëf ci la yalla di jëf lo ci wéri koor mo lay yobbo nga tedd mo lay yobbo nga dugg ci ñoñ ihsan nga am jikko bi ñuy tuddé hilmu lewet ndax wéri koor lewet rek la andal mo lay yobbe itamit nga mëna jéggelé ndax naqari deret ak gaaw ci ku xif waye ku la togn yonentu ne ko innimruun saay nga mëna jéggelé nga am yermande sel gi mandu gi sant yalla muñ jema selal say melo lepp luy manki manki nga jem ko bayyi muy togn di nay ndax dañuy tabé ci wéri koor di wor di hiñan di lu bon yépp nga jem ka bayyi li ni yépp nak boko dajalé mo lay jox sifatu taqwa melo ragal yalla motax yalla ne alakum tattaqun boyen ngeen ragal yalla kon lu am solo ngi ni lu ama am solo ngi ni moy wèr wi yalla santuñu ñu wor ko bam jeex yaronte bi alayhi salatu wassalam mu ngi jangal ci manzilay koor ne aljana amna buntu bu tuddu rayyan
ñi fay duggu yawmal qiyam mooy woorkat yi, buñ duggee ba jeex rek yàlla tej buntu yi. Hadis boobu hadis bu am solo la, kon dinañ xam ni aji woor bi am na spécialité, mu ngi ci Bukhari moom tamit. Yonentu ne képp ku woor weeri koor ànd ceeg ngëm yaakaar ci fayab yàlla, yow moomu yàlla jigéen na la sa bàkkaar yi nga jiitaloon. Man saama ramadaana imaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Ginnaaw loolu mbokk yi, koor dafa am ay façon. Am na koor goo xam ne borom bi daf ko farataal ci yow, te mooy woor weeri koor, woor ay kafaara. Kafaara mooy ku dopp ci bëccëg weeri koor teg ko ci tayeef. Ñaari weer yooyu yàlla gàll la ci bis bu ne, woor kafaara boobu farata la ci yow, ak koor goo xam ne yaa ko nezar muy asiyaamul mandur, yii farata la ci yow du la wàcc. Lu dut nga am ngant, ngant yi incha allah bu fekkee temps bi maye na ko dinañ ci ñëw. Su ko temps bi mayewut, beneen yoon incha allah ñu ñëwaat si. Ñaareel bi koor mooy koor goo xam ne man duub la, dañ ko sopp. Comme woor bi su altina ak alxamis, su lu duhut weeri koor, ndax yonent da ko daan def sunna la. Ñetteel bi mooy koor guñ sib ñu tabaski ba mu am ñetti fan, ñeenteel bi fan nga woor, loolu dañ ko sib. Bi ci des mooy koor gu haram di woor ci bis ak feet, lu mel ni korite wala tabaski, loolu dafa haram. Ana kan la borom bi subhanahu wa taala togg lii nga xam ne moom mooy koor? Ki borom bi subhanahu wa taala togg lii nga xam ne mooy koor mooy ki charte yii ñuy bëgg a wax daje ci moom. Charte yooyu nag borom xam-xam yi dañ ko xaaj ci ñetti xaaj. Ñu ne yii charte day waral koor ci jaam bi, yii charte day wéral koor ci jaam bi, ñu mujj boole yii wéral ak yii waral. Charte yii waral koor yoo xam ne kum daje ci yow rek koor war na ci yow, bi ci njëkk mooy nga nekk majeur. Kon koor warul xale, waaye bu ko defee dina wér. Ñaareel bi mooy dëkk ba nga nekk di fa wooree ñëwoo fa pour tukki si. Dang fa dëkk wala dang fa nekk di fa liggéeyee ñëwoo ngir tukki si rek ñibbiwaat. Kon koor gi warul aji tukki, waaye bu ko defee dina wér. Te sax ku déggaal quran wa antasumu xayrul lakum in kuntum taalamuun, ngeen woor moo gën su fekkente ne xam ngeen li ci njëriñ li yàlla dëxëñ ci woor ci biir weeri koor. Ndax hadis yonentu nettali na hadis ne def ci benn sunna day tollook farata, def ci benn farata day tollook juróom-ñaar fukki farata. Kon kon want sumu xeerul lakum dayoom, kenn xamul num toll. Ñetteel bi ci charte yi nga xam ne day waral koor mooy nga am kattan. Kon koor warut ci ki nga xam ne dafa lott. Ñett ngi noonu, yooyu mooy yi waral koor. Yi koy wéral nag faaw nga nekk jullit. Yéefar bi bu wooree giiru dundam sax koor gi yàlla du ko nangu, ndax innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, yàlla ñi muy nangul ci jaamam yi ñooy ñi ragal yàlla. Benn mooy lislaam. Ñaar, yéene lu amul yéene ci lislaam fii du wér. La amala illa bi niya wala ajra illa bi xasana. Amul benn jëf joo xam ne yàlla dina ko considéré jëf lu dul jëf ju ànd ak yéene ju sell. Te amul jëf ju yàlla di considéré di fay lu dul jëf ju rafet. Kon yéene dafa war. Innama al a'malu bi niyyat. Yéene nag mën nga ko def ci njëlbeen ak bisu woori koor bi, nga yéene koor gi yëpp, waaye du tee bis bu set balaa fajar gee xar nga yeesal sa ak yéene. Ñetteel bi mooy li ñuy tuddee al waqtul qaabil li sawm, na fekk fan yooyu nga bëgg a woor mu nekk fan yuñ digle ci koor. Maanaam yow doo taxaw ci fu ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent ci Chaban nga ne sama weeri koor commencé na, wala nga dem ba génn ci weeri koor na ci weeri koor laa nekk, loolu haram. Yooyu mooy ñetti charte yi nga xam ne kum nekk ci yow boo wooree mu wér. Amma boo bëggee boole nag yi koy wéral ak yi koy waral, benn jaam bi faaw mu am xel, dof koor waru ko, su ko defee itamit du wér.
jigéen joo xam ne setut ci ñaari deret yi muy deret ak wasin ak deret ak regal su wooree du wér. Kii woor te waxtu koor jota gut ci tamit su wooree du wér. Maanaam nga woor beneen fan jàpp ni ci koor nga nekk, boo ko wooree du wér. Kon yii ñooy yi nga xam ne mooy waral koor, muy lu am solo. Borom xam-xam yi ñëpp dëppoo nañ ni koor farata la. Alquran tudd na ko ci laay yi jàng jiital ko sànq. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ci hadis bi jiital. Weeri koor lu am solo la, lu am solo la pour jaami xam ko. Ñu ñëw ci liy saxal weeru koor. Benn ci ñaar yi rek moo koy saxal. Benn nga gis weer wi, su fekkee asamaan lëndëm na ba mënoo gis weer yi déggoo xibaar. Xibaar bi nag yaa ngi ko war a déggee ci koo xam ne ci ñaar ñoo xam ne mat nañ seede ànd ak seen xel te nekk nit ñu màndu. Fekkee dégg nga ci ñaar ñooñu ne weer wi feeñ na, dangaa war a woo. Borom xam-xam yi nag wax ci ay wax. Jumhur al ulama dañoo wax ni fu weer wi feeñ rek ak fu mënta doon ci gox-goxaan yi yow koor gi war na la. Malik ak ñenn ci borom xam-xam yi loolu lañ wax. Al imamu Shafi yi wax di gën a yenu maana. Mu ne léeg-léeg nga gis ñu nekk ci bëccëg, ñi ci des nekk ci guddi, ñii rawante fukki waxtook ñaar. Kon ñooñu mënuñoo bokk heure buñu mënuñoo bokk bis buñu Mu ne kon kenn ku ci nekk na xool feeñu waayu weeram fu muy feeñee. Ñi nga xam ne ñoo bokk heure soowu jant mën nañoo bokk weer. Waaye mu ne ki gis weer wi ci Égypte du waral ki gis weer wi ci, maanaam du waral ki nekk Saoudia woor. Ki gis weer ci Saoudia du waral ki nekk Égypte woor. Kon kenn ku ci nekk ci sa gis ci ngay wooree. Borom xam-xam yi coow nañ ci, waaye waxu imaamu Shafii bi mooy li gën a lëng. Ñaareel bi mooy suñ gisul weer bi ñu mottali Chaban fanweeri fan. Yonentu dafa ne woor leen bu ngeen ko gisee, ngeen dog bu ngeen ko gisee, bu asamaan lëndëmee mottali leen fanweeri fan ci Chaban. Moo tax buñ gisee fiqul malikia ñoom dañoo wax ni iza sabatat ru'yatul hilal bi quturin min al aqtar faqad wajaba sawmu ala sa'iril aqtar. Loolu la malik wax ak jumhurul ulama. Su saxee ak gis ci weer ci benn gox ci goxu àdduna yi war na ñëpp gox yëpp ñu woor. Ñu lax ñoom neenañ la farqa fi subuti bayna al qaribi wal baid ida balagahum min tariqi mujibin li saw. Nee na amul farq ci diggante soreeg jege ci ñi saxal weer wi. Saa yu weer wi jotee, saa yu jotee ci xibaaru weer wi rek dafa war ñu woor. Kon lii mooy li saxal weeri koor. Yan ngant lañ may aji ki nga xam ne mooy doomu aadama pour mu bañ a woor? Bi ci njëkk mooy mu feebar. Aji woor bu feebaree yaakaar ni su ko continue ak woor feebaram boobu dafay yokk, wala mu feebar feebar boo xam ne yéex naa woo wér te bu ko boole koor mu sonal ko, kooku dagan na ci moom mu dagg kooram, waaye war na ci moom mu fay bis yooyu. Niki noonu ki nga xam ne wér na sax moom, mu njortu ni dafa feebaroon wér, mu njortu ni su ko booleeg woor weeri koor dina ko loraat lor wu metti, moom tamit dagan na ci moom mu dagg ba keroog yaramam di gën a dëgër mu fay bis yooyu. Ku ñaareel ki mooy jigéen ju ëmb wala jigéen juy nàmpal. Ki ëmb ak ki nàmpal ñoom ñaar bu ñu ragalee ci seen bopp feebar wala yokku jafe-jafe moo xam ñu ragal ci seen bopp wala ñu ragal ci seeni doom ki ëmb wala ki nàmpal, kooku ñoom ñaar may nañ leen ñu dagg seen koor
waye war na ci sen kaw ñu fay bis yoy ñu dag ki nampal nak mom lañuy tuddé fidya moy muddu ci muddu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ndogu bu jot daf koy jox ben miskin ki ëmb lolu waru ko mais ki nga xamné mom moy nampal koku lolu mom moko war ku ñettel ki moy kuy tukki koku daganal nañ ci mom mu dag ko waram chart nak bi chart tukki bu mi tukki tollu ci masafa buñ ko may mu wañ julli arba'atu burdin wala nga ne 70 km ba pare tukki bobu na fekk mu japp ko lu jitu fajar gi di xar mais su toge ba 8h 9h 10h tukki feñ ko mu bëgg dag ko waram koku kenn mayu ko mu dag ko waram su dagge ko waram ma tay la def te dina fay bis bi kafara ko ku ñentel ki moy jigen gu gis deretu mbeureuk wala deretu haydu nifas wala haydu deretu wasin wala deretu règle sa yu dalé aji wor day dag ko waram bu ko défé fay moko ci fekk way su ko woralé wor yu def wor wéredi la wor yu baax fofu mu am lu am solo ku nelaw beccëk gënt gënné maniyu yow sa koor yàquwut la ngay dem sangu ji rek continuer say julli su fekkee defoo ci ay pexe su fekkee yaa def pexe nag ba mani boobu génn li nga def lu xaraam la sa koor googu yàqu na bis boobu danga koy fay te da ngay kafaar kon li génn ci jigéen wute nag li génn ci góor su fekkee tayu ko juróomeel bi mooy ki nga xam ne dafa xiif xiif gu méttee métti ba nga xam ne munu koo booleeg mottali ba jant bi di so su ko defee ragal na ci boppam kooku may nañ ko mu dagg kooram te day fay bis yooyu juróom benneel bi mooy ki mage ku jëm ba ku jëm mag nga xam ne jeexal na ci dundam mënatu la woor kooku may nañ ko mu dagg kooram waaye sopp nañ ci moom muy joxe fidya muddu ci muddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam niki noonu ki feebar feebar boo xam ne mënatu ta wér kooku tamit day dagg kooram te ñoom ñaar ñi ñëpp fay du leen ci fekk.